xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD. journée des forces armées Diomaye allié devoir technologie et esprit olympique ca camp Dial Diop moom mi daal nay transformé wu woon maanaam am xar kanam bu yees altane nekk ab bërëb boo xam ni bërëb bu am solo la woon ci lu jëm ci wàllu mémoire ak fierté nationale. ci bis bi nga xam ne moo nekkoon journée des forces armées sous le thème les forces armées partenaires des Jeux olympiques de la jeunesse maanaam kon forces armées yi daal ñoom ñoo nekkoon partenaires yu am solo ci Jeux olympiques de la jeunesse bi ñu war a amal ci Dakar ci atum 2026. président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay rendre hommage soldats yi nga xam nag daal dañoo tombé maanaam dañoo daanu génn daal di xeexal li nga xam ne moo di réew mi. ginnaaw ba sax ñu daal di baptiser ñaari promotion d'école militaire symbole des nouvelles des renouvellements et de l'excellence mu nekk nag ay moment yoo xam ni moment yu amoon solo lool waaye ba tey ñu fàttali contribution bu essentielle bu am solo bi nga xam ni góor ñi ak jigéen ñi nga xam ni ñoom ñi ñooy sol yooyu lay uniforme daan nañ koy def ci nag li nga xam ne moo tax réew mi daal di am jàmm ak dal waaye tamit ci ab construction d'un Sénégal souverain et moderne maanaam daal tabax ak Sénégal goo xam ne gu moom boppam lay doon waaye gu am xar kanam gu yees lay doon. waaye nag ba tey ci édition boobee ñuy wax ni daan nañ koy placer sous le sceau de l'innovation le chef d'État ba tey daal dinay récompenser des ingénieurs et concepteurs des technologies militaires locales bokk ci ab robot de combat modulable ak ab drone boo xam ni made in Sénégal la moom Diomaye Faye nag jàpp nañ dynamique boobee lu am solo la ndax mi ngi wane bëgg gi nga xam ne bëgg nañ ko am ab armée boo xam ni day tourner vers l'avenir maanaam kon day jëm ci kanam waaye itam daal di am lu ñuy wax am patriotisme technologique ak engagement citoyen et associant les forces armées et la préparation des Jeux olympiques de la jeunesse. le président ba tey moom mi ngi souligner nag rôle bu am solo bi nga xam ne mën nañu wax ne ab rôle moteur la ci lu jëm ci wàllum sécurité ak cohésion de la promotion de l'image d'un Sénégal fort et unifié. ñu dem ci mbirum transport Yankhoba Diémé mi nga xam ni moom mooy ministre bi yor wàllum dem gi dikk bi moom day daan nay jot lu toll ci $200 milliards ak fanweer ak juróom-ñeent 239 milliards ngir nag daal di mën a propulser la modernisation du secteur. ci li nga xam ne moo di commission bi di ci député yi dajee daan nañuy jox li nga xam ne moo di seen feu vert ci budget bu atum 2026 du ministre des transports terrestres et aériens ñoom mi nag di Yankhoba Diémé kon daan nañ ko voteel ab budget bu toll ci 239 milliards de francs CFA moom mi Yankhoba Diémé kon daan nay défendre boobu le budget ngir nag daal di jot enveloppe bu am solo boobee di 239 milliards yoo xam ne sax tegal na 700 millions de francs CFA loolu kon daal ci plan financier boobee mu daal di wane volonté bi nga xam ne am na ko ngir accélérer chantier de modernisation du réseau routier ferroviaire et aérien tout en optimisant la gouvernance et la coordination administrative du secteur. ba tey ministre bi nag daan na insisté bu baax a baax ci soxla gi nga xam ne soxla nañ ko daal di am réew moo xam ne réew mu am ay infrastructure yu am solo lay doon yu performant waaye tamit yoo xam ne dinañ mën a soutenir la mobilité et la compétitivité économique. budget bi nag ba tey mu structuré autour de 4 axes stratégiques ambition de renforcer la connectivité nationale et la push et positionner le Sénégal comme un hub régional du transport intègre et durable. ñu ñëw ci mbirum det kese yi Doudou Ka moom mii mi ngi def lu ñuy wax ab contre attaque moom Doudou Ka nag daal mi ngi dénoncé li mu jàpp ne ab manipulation comptable la di régime Sonko ci accusation yi nga xam ni dañoo wax ne ay dette dissimulée dafa am ci réew mi loolu yi premier ministre Ousmane Sonko daal koy lancé woon moom l'ancien ministre bii di Doudou Ka nekkoon ministre de l'économie daan nay nag monter au credo dans une sortie tranchante moom mi daal daan nay rejeté liñ jàpp dissimulation dafa am waaye rek daal di xamle ni dette publique bu Sénégal daal jàpp na ni loolu yi lépp lu traçable la. ba tey moom Doudou Ka mi jàpp na ni gouvernement bu fi nekk nag daal dañoo indi ab débat boo xam ni ab fausse débat la ngir nag daal di modifier les critères de comptabilisation maanaam kon li ñu doon wàññee daal noonu yi la ñu daal di modifier daal di koy soppi indil ko beneen wàññin bu yees waaye rek daal rawatina ñu daal ciy dugal ay engagement issus d'opération des trésoriers et des entreprises publiques maanaam kon entreprise publique yi daal la jël bor yi nag ñu dugal ko di ko ci boole te waruñu ko ci woon a boole. Doudou Ka daal jàpp na ni approche bu yees boobee dafay wane am manipulation politique boo xam nag daal dañoo bëgg a rek lëndëmal bilan bu ancien régime bi nga xam ne ñoo fi jógee mu nekk nag daal ab passe d'armes illustrer la tension grandissante entre l'exécutif actuel et les anciens responsables économiques sur fond des rivalités autour de la transparence budgétaire de la gestion de la dette nationale.
ci mbirum dette publique boobee sax keneen ki nga xam ni wax na ci muy Abdou Mbow démb ci point de presse bi nga xam ni doon nañ ko amal moom bi Abdou Mbow daal daan nay xamle ni Ousmane Sonko wax na ni ku wax dette publique am dañ laa war a tëj moom nag mi ngi ku wax dette publique amul dette cachée amul dañ laa war a tëj moom mi ne défier le premier ministre Ousmane Sonko Abdou Mbow daal nee na moom mi ngi assumer ses responsabilités di xamle ni di tontu Ousmane Sonko ci li mu wax ni ku wax ni dette cachée boobu amul rek dañ laa war a teg loxo moom nag mu ni man Abdou Mbow man maa ko wax man maa ni dette cachée boobu amul di xaar nag ma xam lan mooy xew loolu daal laan def kon ñu défier le premier ministre Ousmane Sonko keneen ki nga xam ni moo jiite woon Dakar Dem Dikk di Maître Moussa Diop moom itam ci ab vidéo bu mu publié daan day xamle ni dette cachée yooyu ñuy wax daal dara amu ci ay wax la rek tey daa munte sax nekk loolu la Maître Moussa Diop daal di xamle ci mbirum dette cachée yi moom mii kon wane na ak ñàkk d'accord am ci le premier ministre Ousmane Sonko ci wax gi mu wax ni ne ay dette cachée am na moom Maître Moussa Diop mii wane na ni kon dette cachée daal ay wax la yoo xam ne amul bopp amul génn waaye du mbir moo xam ni mbir la mu am ci mbirum yoon liberté surveillée pour Pape Malick Ndour Badara Gadiaga toujours derrière les barreaux vendredi bi ñu génn avec l'obligation de porter un bracelet électronique l'ancien coordonnateur du Prodac Pape Malick Ndour lundi daan day présenté wu ci pôle judiciaire financière ngir ñu daan koy takkal li ñuy wax ab bracelet électronique ñi ngi koy toppee nag association des malfaiteurs escroquerie sur des fonds publics et blanchiment des capitaux kon nag daal moom bii jamono ji libre la waaye rek daal dañ koy surveiller bu baax a baax loolu ñu nekk ab étape bu yées ci procédure bi nga xam ne ab procédure judiciaire la boo concerné waaye ci même temps Badara Gadiaga di ab chroniqueur moom bii dafay des nag nekk ba tey sous mandat de dépôt ginnaaw bi nga xamee ni parquet bi daan lay def ab appel de l'ordonnance de la mise en liberté provisoire son arrestation liée à des propos controversés sur l'affaire Adji Sarr moom bii kon daal di Badara Gadiaga mën nañoo xamle ni dafay des ñu koy téye di ci kaso ba ginnaaw bi nga xamee ni procureur dafa daal di nag lànk ci may gi ko mayee liberté provisoire moom nag li ñu ko jàppee mooy ay kàddu yu mu doon wax ca TFM émission jàkkaarloo ginnaaw bi nga xamee ne amoon na am débat ak député bii di Amadou Ba loolu yi moo daal di waraloon kon am kàddu yu mu fa yëkkati woon daal di koy jàpp waaye nag ab incarcération am mën nañu wax daan nay alimenté woon ab tension ci lu jëm ci procédure judiciaire bi nga xam ne am na fii ci réewum Sénégal licenciement à l'ASP. Le couplet est tombé sur un cadre accusé de fautes graves agence bi nga xam ni mooy assistance à la sécurité de proximité muy ASP daan nay jël ab décision bu radicale ngir nag daal di dàq ab fonctionnaire wala daal di dàq koo xam ne kilifa la woon bu mag di Khadim Faye nekkoon chef de la division logistique et contrôleur territorial nord licenciement bi nag ñu ngi ko officialisé le 10 novembre par le directeur général le capitaine Omar Touré ginnaaw am multiples rapports d'audit et de contrôle bi nga xam ne dafa révélé des irrégularités majeures dans la gestion du matériel et des ressources de l'institution investigation yi nag bi ñu ko amalee ca Cour des comptes ñoom ñi nag daan nañu xam le ni am na lu toll ci 77 millions yoo xam nag daal dan di fa naax saay ci période bi nga xamee ni moom moo jiite durant sa période de session au-delà des manquements de financement la direction reproche l'ex-agent un comportement jugé indiscipliné et préjudiciable à l'image de l'ASP jàpp nañ dem daal am na comportement boo xam ni kon ànd ak yar tey jàpp nañ ni baaxul ci image l'ASP entre absence prolongée non respectée de la hiérarchie et propos publics considérés comme diffamatoires malgré les demandes d'explication reste sans réponse d'administration a choisi de trancher pour préserver la rigueur et la crédibilité de l'agence rappelant que tout agent est venu à une stricte devoir de réserve et d'exemplarité loolu yi kon bokk na ci li tax moom mi daal ñu daal di koy jël kon daal di koy dàq di leen ñaan ngeen abonné sur chaîne active cloche notification bi di leen jox di daje ba ëllëg incha allah jërë ngeen